بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نوغي لين دي نيو di leen gërëm ci déglu di ñaan yàlla mu defal nu ak dégg ak topp ak jariñu lépp lu ñu ci jàngati ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. xam ngeen ni bis yi ñu weesu ñu ngi waxtaane woon dem gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam demoon Taif ngir di sàkku ci ñoom ñu wuy si wooteem bii ko yàlla yónni te mooy diine islam. waxoon nañ leen fa mu mujj ci ay coono ndax dafa dem lam doon yaakaar ci ak wuyu mu mel ni gisu ci dara dañoo mel ni seen mbokk yi ci Màkka ni ñu ko weddee ak ni ñu bamtale woote bi rek ñoom Taif xeetu bamtal googu lañu bamtal ba àgg ci sax def lool mën naa am waa Màkka metti woon nañ ay mbir waaye àgguñ ci woon àgg nañ ci yabal xale yi ak jigéen ñi di ko yuuxu ak sànni ay xeer ba mu wax ñaan googu yi nu mujj a tudd bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jógee ci ñaan googu yi ñu ngi dem bi mu jógee ci mbooloo mu ko toppoon di ko sànni ay xeer ak yuuxu mi ngi toog ci peggu ay tool yooyu ñaari xale yu ñuy wax Utba ak Shayba ñoo ko moom ñaari doomi ku ñuy wax Rabia lañu bi mu toogee foofu ci seen wet tool boobu ñu am ci moom yërmande dal di woo seen benn xale nasraani yu ñu daan ko wax Haddas ñu woo ko ne ko jëlal wattal fii ci tàndarma ci raisin ji dem ca waajoojee toog te booba yonente bi lañ jublu dañ ko seen coono yooyu mu daj ba agsi foofu toog di noppalu ñu am ci moom yërmande daal di wax seen xale ba ne ko wattal foofu dara ci raisin dem yët ko waa jële toog te booba ñu ngi ci jublu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nee na ba mu ñëwee ba teg raisin ji ci kanamam ne ko jëfandikul fii yonente bi daal di ni bismillah seen xale boobu ñuy wax Haddas daal ni ko lii ngay wax de waa dëkk bi xamuñu ko du waxe waa dëkk bi yonente bi ni ko ana yow foo bàyyi ko ana foo dëkk yow ak lan mooy sa diine ci yan diine nga bokk mu ne ko man ab nasraani ju laa ci diine nasraan laa bokk maa ngi dëkk ci dëkk bu ñuy wax Ninwar nee na yonent bi ne ko kon yow yaa ngi dëkk ci dëkkub waaju baax muy Yunus ibnu Matta kooka ni ko waaw ana ku la xamal Yunus yonent bi ne ko kooku sama mbokk la ndax ab yonente la woon te may itam ab yonente la bi mu ko waxee loolu lii daal du koy jàngal as lëf ci alquran ci li yàlla nettalee xisab Yunus xisab bi yàlla nettali ci mbirum Yunus yonente bi jàngal ko ay yooyu waaye Haddas bi mu déggee loolu rek la daal di jébbalu daal di këpp ci kaw yonente bi di fóon bopp bi yonente bi ak di fóon ñaari loxoom ngir li mu jàng dugg gum ko dugg ba mu delloo ci ñaar ñooñu ko yénoon mooy Utba ak Shayba Haddas ba mu agsee ci ñoom ñu ne ko tuskari ñal la ana lu tax ngay fóon bopp waa ji ak ñaari loxom Haddas ni ko yow sama sang bi jàpp naa ne kaw suuf si di ku gën waa ji newu fi wax na ma mbir moo xam ne ku dul ab yonent xamoo wax na ma mbir moo xam ne ku dul ab yonent loolu mooy mujjub Taif kon ñu dugg ci tasaaroo gi woote islam tasaaroo ci lenn ci nit ñi danañ waxtaane it al isra wal mi'raj rañaan gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam rañaanoon dem baytul maqdis ak yéeg gi dem juróom-ñaari bi asamaan ak nag ni islam tàmbulee ca Yasrib ba te mooy Madina ak ni waa lenn ci waa Madina ñëwee Makka mu waxtaan ak ñoom bañ dugg ci biir islam yooyu yëpp dinañ ko jàngat ci xamu ñu bëgg a wax kon islam nan la duggee ci
way néew doole yi mënees na ni njëlbeenug islam ñi ëpp ci ñi duggoon kuréel yu ñàkk yi te néew doole ñoo ci jëkk dugg ñi nga xamante ne ñu ñàkk lañ mu yoon doole ñoo jëkk dugg ci diine islam. dëgg la sax am na ñooñ ay kilifa lañ woon par benn ci kilifa duggoon na waaye nag la ëppoon ci ñi duggoon jamono boobu rek njëlbeen gi daal ay mustadaafoon lañ te mooy ñi nga xamante ne néew doole waaye ñoom ñëpp nag islam dafa leen di nangu dafa leen di recevoir yonente bi diine islam digal ko mu wuuf leen di leen aar di leen jàngal li nga xam ne moom la yàlla wàccee ci moom ci alxuraan muy doxee ak ñoom noonu ba tax na yonente bi saa bu masaan toog ci jàkka ji ñoom ñoo ñii ñu néew doole ñi ci ay àndandoom ñooy ñëw wër ko ku mel ni Suhaybu ar-Rumi ak Ammar ibnu Yasir ak Bilal Salman al-Farisi ak Sabab ibnul Arab ak ñeneen ci way néew doole jullit yi ak ñu ñàkkoon waaye bu ñu masaan toog wër yonente bi noonu bu leen sharifi Quraysh ni seeni kilifay Quraysh ni dañ naan xanaa du ñu fokkaraaw yi nga xam ne amuñ dara ñoom la yàlla defal ak ngëm ñu gëm ko bàyyi nu xanaa bëggul ñu roy ci ñi xanaa bëggul dinu woo ñuy roy ci ginnaaw ñi nga xamante ne tekkiwuñ dara léegi ay doxandeem lañ ak i fokkaraaw yu amul dara àgg nañ sax ci ni yonente bi da nga leen di dàq ñi nga xamante ne ñoo la encadré te doon ay fokkaraaw doon ñu néew doole da nga leen di dàq boo bëgg ñu gëm waaye noonu mënuñoo ñëw topp ci ginnaaw ñi loolu àgg nañ ceeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay wax moo tax ayat alquran wàcc ni ko wala tatrudi alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashiyyi yuriduuna wajha ma alayka min xisaabihim min shay wa ma min xisaabika alayhim min shay'in fa tatrudahum fa takuna min az-zalimin li maanaam mooy mu ne ko yow Muhammad mu lakk mukk way néew doole yooyu nga xam ni dañoo nekk fi yow di tudd yàlla di ñaan yàlla ci suba yi ci ngoon bu leen dàq mukk bul gestu mukk it war yi ak pexe yi nga xamante ne moom la kilifay màkka yi di fexeel di ko fexe ci kaw ñooñu ñi nga xamante ne dañoo néew doole bul gestu ñooñu mukk seet ñooñu kenn du la laaj seen jëf ca kanam yàlla ñoom itam kenn du leen laaj li ngay def ca kanam moom ba tax nga di leen dàq te boo leen dàqee nag da nga toog lu mooy max nga am aaya ba kon islam dafa yamale mbooleem xeeti kuréel yi ràññiku gi am ci diggante borom alal yi ak kilifa yi ak ñu néew doole ñi ak surga si loolu islam jàpp ci dara genn taxale islam doxale ko seen diggante islam xameewul diggante surga bi sang bi xameewul diggante ki woomal ki ñëkk ñoom ñëpp la ñuy gënante ci kanamu islam mooy ak ngëm foog ragal yàlla ak jëf gi yiw islam ci ñett yooyu la nit di gënante fi moom ak ngëm ak foog ragal yàlla ak jëf gi yiw waaye nag yëg bi kilifay Quraysh amoon ci yëg ak rëy ci seen bopp ak bëggu kilifteef ak bëgg daraja moo dox seen diggante ak wuyu wooteeg islam boobu Walid ibn al-Mughira ca kilifa yi la bokkoon dana wax ne waaw xanaa bu ñuy wàccee alquran duñ ko wàccee ci Muhammad mii nga xam ne ab yette jërëm la de ak faqir di ma bàyyi te man maay kilifa ak Màkka xanaa bu ñuy wàccee duñ wàccee ci Muhammad mi nga xam ne ak faqir la di ab jërëm bàyyi Abu Mas'ud Amr ibn Humayr Saqafi te mooy kilifa qabilatu Saqif ñun ñaar ñooy ñaari kilifa yi ñaari dëkk yi muy Makka ak Taif wax jooju mu daan wax di wax ne loolu mënta nekk yàlla bu xasee bay wàccee du nu fi bàyyi ñun ñaari kilifa yi di ko wàccee ci Muhammad ba nga xamante ne ak faqir la ci la yàlla wàccee ayab alquran ni wa qaalu lawla nuzila hada alquran ala rajulin min alqaryatayni azimin ahum yaqsimuna rahmata rabbik nahnu qasamna baynahum maishatahum fi lxayati addunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriyan
wa rahmatu rabbika xayrun mimma yajma'un li maanaam bi mooy yéefar yi dañuy wax ni te ñu war a wàcce alquran ji ci kenn ci ñaari kilifay ñaari dëkk yi muy Makka ak Taif Muhammad ak faqir la ab jërëm bokkul ci kilifa yi bokkul ci borom doole yi waaw bokk ci wanit nag jëkk nu bu gi di ñëw loolu ñooñu la yàlla di tontu ñu waaw ndax ñoom ñooy séddale yërmande yàlla ba tax ñu naan fii la ko war a def ak faa la ko war a def ndax ñoom yërmande yàlla ñoom ñoo ko yor di ko séddale ba tax ñooy seet ku leen neex ñu def ko fa seet ku leen neex ñu xañ ko ko déedéet yàlla mooy séddale boppam di seet ku ko neex mu jox ko di seet ku ko neex mu xañ ko yàlla moo séddale wërsëg yi ci dundu bu àdduna mooy ki nga xamante ni moo def valeur yi ak daraja yi mu rawante ëppante fii ci dundu bu àdduna am na ñoo xam ne yàlla moo leen def ñu doon surga suwar di toppe moo def moom yàlla moo sàkk ay nit def leen ñu doon kilifa yu ñu war a topp yàlla moo def attekat bi atte moo ko sàkk kañ war a atte yi yàlla ko sàkk kon daal di daane la aaya bi ci ni wa rahmatu rabbika xayrun mimma yajmaun muy wax bi yéeme yoo xam ni ak lépp dafa delloo nit ki ci mu sellal digganteem ak boromam ci wàllu tawxiid delloo lépp ci loxoom ba xam ni lii am yàllaa koy amal waaye du ci ay pexe am na beneen xew-xew boo xam ne dana feeñal ñeewante gi islaam am ak ittewoo gim ittewoo way niw doole yi ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa toog ak kilifay Qurayshin di leen xëcc ci islaam di leen woo bi mu toogee di wax ak ñoom ba am ci ñoom yaakaar ngir am nañ ak ubbiku guñ wane goo xam ne dawuñ ko wane lu jiitu loolu Abdullahi ibnu Ummi Maktum daal di ñëw ba mu ñëwee te fekk ne moom jëblu woon na jiitu lii yonente bi ittewoo lool kilifa yooyu muy waxal wétaliku ngir yëg gum yëg jeng wàcc guñ tàmbalee wàcc ak wétalikoo bu ñuy wétalikoo lii mu leen di wax tax na mu am ci ñoom yaakaar ba am xelim tef ne xaj na danañ jëblu Abdullahi ibnu Ummi Maktum moom mu ñëw ne ko yow yonente bi yàlla bi damaa bëgg nga xamal ma li la yàlla xamal ci li la yàlla xamal nga xamal ma ci waaye bi mu bari lee wax ji loolu diis ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni am na ak ci biir gum sib ci dagg gi kooku di dagg ay waxam tey ragal na ne bu ko gestoo di wax ak moom mën naa yàq lii mu doon def ci ñi mu doon convaincre jàpp dañ dugg ci kilifa yi Quraysh yi mu daal di feeñal lool ak ñëkk ci kanamam daal di koy won gannaaw du mooyu ko ba nanguutu sa déglu kooku ba kooku la kooka di wax waaye loolu yàlla wàccee ci ay bopp ak yaddeel lañ ko mën a tuddee ne abasa wa tawalla an jaahu al a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yazakkaru fatanfa'uhu dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma alayka la yazakka wa amma man jaa'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha loolu mu lii maanaam mooy yonent bi ñëkkal na kanamam du mooyu ngir li ko gumba gi dikkal mu ne ko waaw ana loo xam ci mbirum gumba gi ana ku la ci xamal dara mën naa am moom dana laab ci ay bakkaar dana waaroo ci yow ba li ngay wax dana ko dégg dina ci am njëriñ waaye kii nga xam ne moom am koomam doy na ko ñii nga xamante ni seenum koom doy na leen daanaka soxla wuñu dara ci li nga wax doyloo nañ seenum koom ak seen daraja ba nangu wuñu laa gëm nanguwuñoo déglu it waarate yi ngay waarate nga jëm ci ñoom ittewoo leen ba tax ngay won gannaaw gumba gee te mën naa am kële moo gën a mën a jariñu ci woote bi am fii te ñu ngay xëcc it mën naa am benn njariñ li ngay wax du leen ko jariñ te it seenu ñàkk a gëm seenu ñàkk a dugg ci diine yàlla topp la ko yàlla tegu la ko dalaa woote la rek kon ka gëm rek moo war a doon sa bokk moom nga war a jeng jëm ci moom waaye waroo jeng jëm ci ka nga xam ne dangaa gis ci moom xëy na dara ci mbaa dën dañ ko nag jublu gi nga jublu ci ñi nga xamante ne mën naa am li ngay wax lépp du leen jariñ dara di du mooyu ñi nga xam ne dañoo ñëw di la yàkkawle ko soxla ci yow xam-xam akuk njub lu mel ni gumba gi loolu dafa mel ne aw yeddeel la moo xam ne yàlla moo ko yedd mu bokk ci tegtal yi ñi gën a tegtaloo ci ne
lii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi ak wax yu la gu jóge ci yàlla waaye lii ko daroon tuuma yi tuumaal jàpp ne léegi ay xalaati boppam la ak moo peree alquran ci xalaati boppam léegi bu fekkoon ne xalaati boppam la lu mel ni du am maanaam du am benn problème bu ñëw dara jóge ci kaw ñëw di ko yedd ci kanam kon yeddeel googu nga xamante ne danañ ko gis léeg-léeg ci benn ci ay alquran yi dalil la bu leer ci ni lii ak wax fii la gu jóge ci yàlla waaye yoonam nekk ci nam yonent bi wax nañ ne gannaaw bi loolu yi jàllee saa bu yonente bi séenee Abdullahi ibnu ummi maktum muy ñëw day wax ni marhaban bi man aatabani bihi rabbi maa ngi yaatal marhaban ak yaatal ci kii nga xam ne moo ci sababam la ma sama borom yeddi nga xam ne loolu kon Abdullahi ibnu ummi maktum am na ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàppewaat ginnaaw bi ci ak fonkeel ndax moom yàlla yedd na ko ngir moom ngir ko naan marhaban ci kii nga xamante ne yàlla yedd na ma ngir moom ba bi yonente bi génnee sax di xare ji waxat Abdullah ibn Maktum moomu la digal muy jiite julli di julli mu nekk ci jàkka ji di jiite julli aw taxawaayam kon loolu danañ ci gisee bu baax a baax ni islaam la muy jàppe nit ki du ab am du daraja waaye jëmmi ak ngëm gi nekk ci yow pour ragal yàlla pour fas yéene jëfandikoo li mu lay woo moom foofu lay teg ak yëkkateem nit ak wàcceem nit it foofu ci foofu la koy teg woyofal ko woyofal kon loolu ci mu ngi jëm ci wàllu ñi doon dugg ci islam ci mustadafoon ci jamono yii nag la ab xew-xew bu mag am boo xam ne lu rëy la ci dini islam muy al israa wal mi'raj muy rañaan gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rañaanoon dem ba baytul maqdis jógee fa dem juróom-ñaari bi asamaan jox ko junniy juróom waaye loolu lépp dafa mel ni yàlla daf ko def ngir nattu ngëmug ñu gëm ak bëgg woon yonente bi lenn ci ay kiimaan yu mag ya mag a mag ci biir rañaan kooku ndax guddi la ko yàlla jëlee ci masjidul haram ci mag yóbbu ko ca masjidul aqsa ca Quds lay wax ne subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa alladi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam eggee baytul maqdis ci diir bu gàtt bu gaaw ci guddi googu fekk na fa sayiduna ibrahim fekk fa sayiduna musa ak sayiduna isa ñu ànd ak meneen mbooloo ci ay yonent moom yonent bi mu jiite leen fa ak julli ba mu leen di jiitee julli gi wax na ni andil nañ ko ñaari ndab yoo xam ne benn bi sàngara moo ci nekk ba ca des soow moo ca nekk biñ andee ñaari ndab yooyu mu jël ba def soow naan ci bàyyi fa ba def sàngara sax Jibril ni ko mayees na la ak njub mayees na ko saw xeet araamal nañ ci yee nit sàngara ndax bu fekkoon ne jël nga sàngara si bootul danañ beew waaye nag bàyyi gi ko fi bàyyi jël soow mi jëfandikoo gis nañ ni ak njub danga ko am saw xeet danañ am ak njub sàngara yi day daal di araam ci yéen foofu ci baytul maqdis la yonente bi toxoo jëm asamaan muy li ñu tuddee al mi'raj kon al isra buñ ko waxee mooy jóge gëm jóge Makka dem baytul maqdis yéege baytul maqdis dem ba juróom-ñaari bi asamaan ila sidratul muntaha kon loolu la ñuy tuddee al mi'raj foofee lañu farataale ci moom yonente bi ak ci aw xeetam julli juróomi julli ci bis bi ak ci guddi gi mu daal di del ci Makka loolu lépp nag ci genn guddi la bi bët setee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko nit ñi leeral leen li mu gis am lenn ci nit yi Quraysh ñu ko dëggal ni wax na dëgg ñeneen ña ca des weddi am na sax ci nit ñi gëmoon ñoo xam ni ñi nga xam ne seenu ngëm dëgërutoon ci xibaar boobu ci lañ doxe ba far mottat ni nag léegi doon nañ ko gëm waaye lii mu wax ni jóge na fi ci genn guddi gi dem baytul maqdis jóge fa dem juróom-ñaari la asamaan nag day bëgg a xaabaabal na léegi ñu waxee loolu lañ ne kii ni bëgg a xaabaabal doon nañ ko gëm waaye léegi génn nañ ci léegi am na ñu doxee foofu murtat
am ay gaay yu dem ci Abubakar laaj ko xalaatam mu ni leen lu gën a sori loolu danaa ko ci dëggal mu ni leen lu gën a sori loolu sax bu ko waxoon ma dëggal ko loolu moo waral ñu tuddee ko Siddiq Abubakar. yéefar yi xibaar bi mu siiwee ñu jóg ni nañ ko nattu nañ ko testé daal seet ba xam dañ ko laaj ay mbir lañ koy laaj mooy baytul maqdis gi mu wax ne dem na fa ci guddi gi jógee fa dem juróom-ñaari ba baytul maqdis moom am na fi ñoo xamante ne xam nañ baytul maqdis nañ ko laaj na wax na mel ndax moom xam nañ li mës si génn xam nañ li mës si génn bu fekkee ne nag léegi li muy war wér la léegi naa wax ni mel rek kon loolu mooy test bi nga xam ni yéefar yi doon nañ ko test yonent bi sans waaye da leen ko melal baytul maqdis béréb par béréb fii ci na nam mel ak la fa nekk baywul dara ba mel ni dafa jàkk moom rek gis ñu daal ne mu ne wax na dëgg de léegi ñu sàkku ci moom ni ko léegi dañoo am ay gileem yoo xam ne dañoo génnoon di commerce ji war a jógee demoon Syrie di fa wuti marchandise war a ñëw mu wax leen li mu gileem ni leen bis sàngam lay agsi fii bi jant bi fenk gileem gu mel nangam boo xamante ne ci diggante weex ak ñuul mooy nekk seen kanam mooy jiitu kuy buñ gis ñu toog di xaar waaye bi gileem ya ñëwee noonu ñu ma ko waxoon rek noonu la demee waaye nag dolli wuñ dara nag lu weesu ak weddi ak fu mu ndëngte kon loolu danañ ci xamee ni ak ngëm moom day mbirum yàlla moom mooy seet ku ko neex mu defal ko ko waaye tegtal bëgg gën a rëy ci tegtal yi nit mën na ko am te du tax mu gëm islaam nan la duggee ci waa Madina maanaam Yasrib ba lañ ko daan wax jamono bokk yonent bi nag bi mu xoolee nekk ci biir Màkka di woote bu son gis ni Xuraysin wuy si wuñu ab woote ñu néew ñoo ko ci gëm mu mujj di def saa bu aj gi jotee ba arab yi daje si fi jóge ci gox yu baree bari mu dem di leen gàttandu ji di leen leeral woote bi ko yàlla yónni muy def giir par giir gum àgg wax ak ñoom ci loolu am na ñoo xam ni bu wax ak ñoom tontu lu ñaaw lañ koy tontu am ñoo xam ni donte gëmuñ lim leen di woo it danañ ko tontu bu rafet boo mënee si dëgg bokk na ci ñi yonente bi gaaraloon diine islam mel na mbooloo mu bàyyi ko woon Yasrib ba mu dajeeg ñoom da leen laaj ni leen yéene ñan ñu ne ko ñun de am mbooloo lañ mu bàyyi ko bokk ci Xasraj mu ngi leen du yéene ñi féeteeg yahud yi ñu ni ko waaw mu ni leen ndax du ngeen toog ma wax ak yéen ñu ko kay ñu daal di toog mu woo leen ci yàlla dal leen di gaaral islam dal di leen di jàngal aslaf ci alquran bi yonente bi wax ak ñoom ba noppi ñenn ci ñoom wax ña ca des ni leen wallahi kii nii mooy yonente bi nu yahud yi doon tëkkoo ki nu yonente yi fekk nu yahud yi dañ daan wax ak ñoom foofee ca Madina naan leen am na yonente bu yàlla di yónni ci mujjug jàpp te jamonoom teew na jamono bi ñu toll bu ñëwee danañ ànd ak moom xeex ak yéen rey leen rey gu mel ni gañ rayoon xaat rey gu ñaaw dinañ leen ko rey léegi nag bi mu wax ak ñoom jàngal leen alxuraan ñu daal ne dégg ngeen a waay kii de mooy kenn yahud yi di tëkkoo fee ci Madina nañ gaaw jiitu leen ci bala dara ñoom ñëpp ceeb kon ñooñu tawfeex jooju la leen yàlla defal ñu gaaw jëkkante ak yahud yi ba jëkk leen gëm yonente bi sallallahu alayhi wasallam daat koy wuyu ci lam leen di woo daat koy dëggal nangul ko lam leen wax ñu ne ko ñun dañoo bàyyi mbooloo ca sun gannaaw moo xam ne day la dox ci seen biir ci diggante ci ak noonu ak ko ay mësta am diggante nit ak nit te yaakaar nañ ni yow mii boo fa ñëwee yàlla mën na leen dëppalewaat ci sa jëm yàlla mën na leen a boole ci sa jëm loolu yaakaar nañ ko ci yow léegi nag ñun danañ fa dem buñ demee ci ñoom it danañ leen woo ci sa mbir mii nga woo danañ leen leeral lii nga xamante ni woo nga nu ci nu wuyee ci diine ju yees ji nga wax
liñ xam te mooy boo fexee ba yàlla boole mbooloo moom ci yow de ku la fay gën a tedd dootu am si kon ku fa réeree ngay doon ndax jafe-jafe bare na te dëngoo gaaw ñoom ñooñu nag muy ñooñu bokk ci Xasraj te nangul ko loolu ñu daal di jóge Màkka dellu Madina daal di wax seeni waa kër liñ gis ak liñ dégg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax leen ko ak diine ji mu leen wax bañ ko leeralee ñu bari ci ñoom dañoo daal di nangu daal di gëm sax njëkk ñuy gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sukkandiku ci waxi seen mbokk yooyu ba benn kër desu fa te du ña nga fay waxtaane mbirum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci Yasrib ba ci ginnaaw bu ñu ñëwee ba gis yonente bi kon at moomu jàll na at mi ma ca sës nag léegi fukki nit ak ñaar ñu bokk ci Yasrib ba ñëw aj si Makka bi ñu aj see Makka ñi ngi daje ak yonente bi ci béréb bu ñuy wax Aqaba foofu lañu jaayante ak moom lañu jaayante ak moom it mooy fas nañu yéene dootuñu boole yàlla ak dara ci ak jaam fas nañu yéene sàcc danañu ko bàyyi dootuñu ko def fas nañu yéene dootuñu njaaloo rey sunuy doom ci kaw teg ko ci ak jaahil googu jaahil xalaat yi doon defe fas nañu yéene dootuñu ko def loolu mooy jikko yu ñaaw yi gënoon a siiw ci arab yi ñu ko def yonente bi ñu muy woo ci ak jaayante ak leen woo ci islam ginnaaw boo gëmee da lay woo ci nga jaayante ni du ma bokkaale teeg yàlla ak dara du ma sàcc du ma njaaloo du ma ray sama doom du ma indi aw fen woo xamante ne maa koy créé ci sama kanam mbaa ci samay diggante ñaari tànk loonu digal te mu doon aw yi lu ñu la ci mooy léegi yonent bi lii mooy kàddu yi nga xam ne lu ñu doon jaayante ak yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam waaw léegi nag yonent bi ne lii nag ku ko ci jaayante te matal ko nii nga ma ko waxee nga matale ko ni la ci yàlla faye mooy aljanna ku ci def dara nga xam ne wax nga ne doo ko def jaayante nga ak man ba nga fi demaat bët def ko say mbir a ngi ci loxol yàlla bu ko neexee mu jéggal la bu ko neexee mu mbugal loolu la yonente bi daaneele ak ñoom jaayante boobu ñu waxal ak ñoom léegi kon loolu mooy ñaareelu at atul ñetteel bi jaayante gi jàll waa Madina lu mat juróom-ñaar fukki nit ak ñett juróom-ñaar fukki góor ak ñett ak ñaari jigéen ñëw nañu agsi si Makka ñu délégué leen délégation bu ñu gisee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu dalanteeg ñoom war a gisee ñoom ci waxtu wu guddi dafa ñuy wax alxaqaba ni leen foofa la ñuy dajawaat waaye nag na doon waxtu wu guddi ñu leen it bu ngeen demee ba war a ñëw kuy nelaw bu leen ko yeeg bu leen fekk kenn muy nelaw ngeen di ko yeeg na ngeen rocc ko ndànk rek ñëw ci ndax damay bañ waa Quraysh di ko dégg te buñ ko yëgee mën nañ fekk yaa ngi def ñu leen kon nañ daje maag yéen ci waxtu guddi ci xam yéen juróom-ñaar fukk ñii ak ñaar waaye nag bu nelaw sax bu leen ko yeeg bu leen yeewu nag léegi ña yeew dañu rocc ko ndànk ñëw ñu daje fii ci biiram bi noonu la yonente bi waxee ak juróom-ñaar fukk ñooñu ak ñett bañ demee nag ba guddi gi xaaj wala boog sulus bu njëkk bi mu jàllee ñu rocc ko ndànk dem Aqaba daje fa ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boobu mi ngi ànd ak bàyyam bu ndaw bi ñuy wax Abbas ibn Abdul Muttalib te boobu sax gëm ko ci diine Quraysh la bokk waaye nag dafa ànd ak moom ngir mbokk ak xëy na seq buñ seqoon moom Abbas moom yi biñ ñëwee moo wax ak waa Madina yooyu waa Yasrib yooyu moo wax ak ñoom ne ni ngeen xam ni Muhammad mii ngeen di jaayante rek ko am ab cër la fii fi noonu ci sunu giir la bokk aar nañu dara tamit ba fii kenn rëyu ko fi kenn tuuru fi dara tam te liñ gëm mooy ànduñu moom ci xalaat waaye teewul nag suñu mbokk la ñu ngi koy am loolu nañ ko xam ku am kaaraange la fii ci biiru nit ci biiru dëkkam léegi nag lim bëgg mooy jeng jëm fii ak fekk si bu fekkee ne lii ngeen di woote da ngeen ko dëggal ci li ngeen woote wax ngeen ne fas nañ ko yéene dëggal
te da ngeen ko aar ci la ngeen di aare seen bopp seenu njaboot kon mu wax mën nañ leen ko bàyyi waaye bu leen wóoree ni bu ngeen demee da ngeen koy mbaa ngeen di ko seetaan ba ngeen am ay jafe-jafe ginnaaw bu mu ñëwee ci yéen bu ngeen njaboot teel ko bàyyi léegi mu bañ fi bàyyi ñu ne ko li nga wax dégg nañ mbaa mu yonent bi wax léegi si jëm bopp ñu def ñu ne ko li nga wax dégg nañ mbaa mu yonent bi wax léegi si jëm bopp ñu def waxalal sa bopp ak sa borom li nga bëgg ñu dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax daal di jàng alquran daal di leen di woo ci yàlla xëy na mu leen islam daal di leen nag da ngeen di jaayanteeg man ci dégg ndigal ak topp ko ci jamono bi ngeen di sawar ak bu ngeen tàngee ak it dundale muy joxe bu ngeen laajee ngeen joxe ci jamono yi yomb ak jamono yi jafe-jafe loolu da ngeen koy jaayanteeg man da ngeen di jaayanteeg man it di digle lu baax ak a tere lu bon da ngeen di jaayanteeg man it di wax ci yàlla di woote jëm ci di ci wax te du ngeen ci ragal yeddeelu ku leen di yedd lu ngeen di jaayante la fii da ngeen di jaayanteeg man it ci ni da ngeen ma dimbali da ngeen ma aar su ma ñëwee ci yéen ni ngeen di aare seen jëmmi bopp ak seeni soxna ak seeni doom bu ngeen ko defee bi aljanna ñeel na di jante bi lii la wax waa yes ko ku doon jaayante ñu daal di jaayante moom ci kàddu yooyu yi mu leen wax yonte ni leen da ngeen di génnee ci yéen fukki nit ak ñaar ñoo xam ni ñooy taxawaayu seen nit ñu génnee fukki nit ak ñaar yonte daal di wax ñooñu leen kon nag yéen a fi nekkal seen nit man ma nekkal fi sama nit ni nga xamante ne noonu la xabaare yoon ya nekkale woon Isa yéen kon ñi ngeen yéen ñu daal di dellu Yasrib ba islam daal di fay tasaaroo bu yaatu ginnaaw bu mu fa tasaaroo lool nag kon foofu ci la xalaatu gàddaay daal di tàmbale gàddaay war a dem nag Madina kon gàddaay bi ci lañ bëgg a dugg nii kon leeral ci tuuti kon li jëkk gàddaay bi muy fexe gu yëf yi doon fexe bëgg jeexal dundu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ni Yonent bi jaar néeg Abubakar kër Abubakar ak ni mucce ak gëstu bi ñu ko doon gëstu ak aar bi ko yàlla aar tegal ko pexe yéefar yi ak ni mu eggee dañuy wax Quba ak xutba ba mu fa def ak nag nam nekk woon Madina kon point yi muy tomb yi buñ ko jàngee kon day mel ni buñ xaaj yi dundu bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaari xaaj ni benn bi marxala makkiya la muy benn marxala bi mooy li mu doon dund ci Makka bi mu juddoo ba ñëw fi ko dem Madina marxala bi nga xam ne kon mooy dund gam doon dundee ci Madina kon tomb yi buñ ko jàngee ci dundu Madina gi kon mën na ko benn léegi kon tomb yi da ci jëkk mooy fexe gi yéefar yi doon fexe ngis nag ne dañoo bëgg jeexal dundu bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw ko islam tasaaroo ci Yasrib Yonent bi dafa daldi woo julliti Màkka ni leen kon kaay leen nag gàddaay doon foofee ci seen mbokk jullit yee ndax booba lor ci dolli ko na lool ci ñu di leen bundu xataal di leen mitital bi mu leen digalee loolu ñu mujj di rocc ko ndànk par ndànk ak di rocc ko yéesa pare mbooloo la ñu doon di dem Yasrib bu ñu rocc ko it dañ koy ñu rocc ko ndànk ci nëbbutu yi ngir ragal Quraysh di leen tere ndax bu ñu génnee ci digg bëccëg yi ñu ngi dem mën naa am sax ñu def seen diggante ak dem kooku lañ def ba ñu néew ñoo des ci Makka ñu baree bari ci ñu gëmoon jiitu ji ci ñu Madina Yonent bi moom ginnaaw bu mbooloo moom ñu gàddaayee ba dem moom mu des Makka di déglu ndigalu yàlla ci wàllu gàddaay yàlla won ko digal ko ak ñaan gum muy ñaani ni ko waxul rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidqin waj'alni min ladunka sultaanan nasiran ñaan ngoo yi la ko yàlla ilham la ko yàlla wax yu mu dal ko ñaani ci jamono yooyu ay àndandoom gàddaay moom amagul ndigal gàddaay Makka ñu néew fa des waaye nag fa des rek te gàddaay rek danañ la bon waxtaan danañ la tëj danañ la sant ba mu des Ali ibn Abi Talib ak Abubakar daal ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoom des nañ fa ba noppi sa jafe-jafe yi gën a ko ren waaye keneen ku fa des gàddaay rek am nga ay jafe-jafe yu bëri bëri Abubakar
daana waxtaan ak yonent bi lu bari ci bëgg ñu gàddaay di sàkku ci moom gàddaay waaye yonent bi lam ko daan tontu mooy bul yàkkamti mën naa am yàlla def la nga doon ab àndandoo waaw koo xëy na nag Abubakar xëy na moon na lool doon àndandoo boobu yonent bi sam di wax xëy na def boobu mu si am tax na mu jënd ñaari gileem ñaari naag yu dëgër waajal leen ngir buñ leen jëgalee gàddaay ñu mën a wàcc ñaari naag yooyu jënd na ko waajal ko teg ko di xaar lool lu Quraysh suñ demee nag bi gisal seen bopp ni yonente bi am na ay encadrement yu ko jàppale ci Yasrib am na it ñu ko fa gëm te it ñi ko gëm ci waa Màkka fekki nañ ñooñee ca Yasrib foofu nag lañ xam ni ginnaaw ñëpp dem am na fa ñu ko gëm te ñi ko gëm fii dem nañ fokk rek dana dem kon ñoom xam nañ ñu fokk kon yonente bi dana leen demee ñu daje nag ci kër gi ñu daan diisoo ci ndar di waxtaan nag ñu war a def ci mbiram xam nga ne dañ koy génne ba nit ne génnee leen ko suuf am ko ne lan yu rafet bi lan yu neex bi mu yor bu ngeen ko génnee fu mu dem danaa koy tam am ko dañ koy tëj am ko ne bu ngeen ko tëjee ñu ko gëm dinañ dem fekk ko nekk ñu dindi xalaat buñ xalaat rek am na ko dindi xalaat buñ xalaat am na ko dindi ba Abu Jahl ñoom abul xetam la daan waaye ndax dafa ne ran ni ku jub xalaat ci nit waaye yonte bi moo ko tuddee Abu Jahl ne leen gis naa ne li ngeen di wax lépp di am na benn xalaat bu ma gis te gisiwul ñeen ko loo gis mun den gis naa ñu jaar ko ci yoon wax na buñ ko ci ray ñu war a sàkku deretam duñ xam ci buñ koy sàkku ñeen ko lu ñuy def mu ne da ngeen di wut ngir bu ne da ngeen ci tànn benn waxambaane bu dëgër bu am askan boo xamante ne duñ xam ne kenn ku ñu jox ko jeesi ju mën a daj ñoom ñëpp ñu fekk ñu bett ndokk benn yoon rek tóor ndokk benn yoon bu ñu ko dóorandoo benn yoon léegi ba ñu Hashim duñ xam ku ñuy fayu dara bi fokk moom duñ xam kenn ku ñuy jéem a rey daal ndax mbooloo ko def ndoo ba boobaa diyee rek la ñuy laaj te buñ laaj jox xalaat boobu laaj am ñëpp ñu rafetlu xalaat boobu kon ni kon nañ def noonu ñu tànn nag dañuy waxambaane kenn ku ñu jox la jeesi ju wér di fuglu nag joxe heure boo xamante ne buñ ca àgg ñun ñëpp dañ koy dóorandoo benn waaye yàlla wax yu ko pexe yi nga xam ne yéefar yi fexe nañ ko ci ñu ko wax yoo daal di koy jox digal soxna Aysa ni mu nett li ñu yonente bi daawul am benn bis bu mu ñëwul kër Abu Bakar benn mu ñëw fi ci suba gi mbaa bu ñëw fi ci ngoon ba benn bis ci digg njaloor digg bëccëg ñu gis yonente bi muy ñëw biñ ko séenee muy ñëw Abu Bakar na yonente bi heure bi du ko bu doxee waxtu bii rek am na mbir mu xew kon ñu yonente bi ci waxtu bii kon dafa mbir xew bi yonente bi ak daal di toog daal ne ko yàlla digal na ma génn digal na ma gàddaay Abu Bakar ne ko ndax ñu ànd kon yonente bi ne ko waaw ñu ànd soxna Aysa di melal yëg-yëg biir bàyyam am ci di ko yonente bi waxee ni ko ñu ànd yëg-yëg bi mu ci am soxna Aysa ñu ngi koy melal li wax ne foo ma woon nit dana jooy ngir mbétti ba keroog bi ma gisee Abu Bakar bi ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxee ni ko nooy ànd mbégte moom ci am ba mu jooyee ci laa ko ne day dégg mbégte fu bég ko jox ànd bi mu war a ànd ak yonente bi mu daal di wax yonente bi ko yow yonente bi yàlla lii de ñaari jileem la yoo xam ne maa ko waajaloon ngir lii ñu daal di luyee benn guide ku leen di wan yoon ku ñuy wax Abdullahi ibnu Xab ngir mu mën leen a wan yoonu Madina ndax ñii nañ bu ñu demee ba guddi waxambaane Quraysh yooyu nga xamante ni dañoo waxtaanoon ba daalante ba kenn ñu wax ko jox jaas bi ñu jox ko ñu demee ba guddi ñu taxaw ci buntu kër yoon tamit sama di ko fugg ngir bëgg bu nelawee rek ñu dalandoo ci kaw benn dóor na ko benn dool boo xam ne dañ koy rey waaye yonte bi mu leen gisee mu wax Ali ibn Abi Talib ni ko tëddal ci sama kaw lal bi te sàngoo sama mbalaan xadra mi ji nii mbalaan mu bàyyi ko xadra moo tax mu wert laan sàngoo mu jox ko Ali ni ko sàngoo ko te tëdd ci kaw lal bi
ne ko dara lay bañ du àgg jëm te bu moom mooy li yonent bi baaxoo woon a sol di ko nelawee léegi daal di jox ndénkaan li nga xam ne moom la ko waa dëkk bi doon dénk ndax ñun ñëpp dañ ko wóolu woon ba seeni alal ñu daan ko dénk tuddewoon ko Ali mu yëkkati yëpp jox ko Ali ne ko na nga toog fii ba mboolem di ndénkaan yi nga delloo ko doon na fekk yonent bi daal di génne këram ba mu génnee yàlla ci jëmmi boppam moo téye seeni gis ba gise ko da leen romb dem am demee ba kër Abubakar ngir bëgg ñu ànd ñu ñaar dem ñu daal di fay jóge nag bañ fa jógee dañ ci mel ni xunti mu ñuy wax waaru faw ngir nëbb bañ demee ca waaru sawr moomu làqtu fa Abubakar jëkk muy génn mu wax doomam bi ñuy wax Abdullah ni ko del dem ci biir dëkk di déglu nit ñi li ñuy wax fuñ toll suñu mbir bi ñu fekk ci barab sàngam bi dina ko leer doom bi ñuy wax Abdullah da digaloon muy dugg ci dëkk bi di déglu xalaat yi nit ñi am ci ñoom ak wax dañ cee wax di ñëw bu guddee ñu ñëw fa leeral leen mu digal it xale buñ daan wax Amir ibnu Fuhayri ni ko del sàmm jur gi ci bëccëg bi waaye ngoon bu jot na nga ñëw fii ci continue ngir andil nu dara ci soow ñu jëfandikoo ko maa ngi doon mu daal di génne ci benn porte ndolo ci bu nekkoon ci digg kër yi ci benn porte ndolo lañ jaar génn daal di dem moom ci la génn mu Abubakar daal dem moo wéy chanson daal di ànd ñu ca xunti nii la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mucc ci pexe yi Quraysh fexe woon ngir rayo te mucc googu ci la yàlla wàccee ayat alquran wa iz yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu xayrul maakirin boobu yi fexe yooyu Quraysh doon fexe ci la ko yàlla wàcce bi yoon sa bi demee moom Abubakar ba nekk ci biir ponti ma nag di tàmbali gëstu waaw biñ demee ba fanaan dem ba xool gis ni kii du Muhammad Ali la te Ali yéen ray ko intéressé wu leen ñëfu leen woon bañ demee nag ba bët set nga xam ne kon Muhammad rëcc na ci seen loxo ndekete xoo ki tëddoon ci laaj bi ne la Ali ibn Abi Talib la loolu dafa daal di xàbbi seen xel ñu jàpp bañ jàppee waxtaane ko daal di génnee téeméeri gileem yi fexe ba andi Muhammad da nga ko andi xayyan aw mayitan téeméeri gileem yi yàqu ñu génne am neexal ni téeméeri gileem yi def nañ ko foofu andi Muhammad léegi nag ñi amoon xeeneem teeku cadeau boobu nag daal di jóg tam muy gëstu di seet di diggante nañ ko nañ jot ci cadeau boobu di gëstu di yéeg ci kaw doj yi di séentu bu àgg nañ sax ci romb bunti moom mi nga xamante ne ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk moo ko Abubakar ba Abubakar dafa wax Yonent bi ni ko buñ feggoon rek dañu seen ku ci xooloon say tànk rek da nga gis ndax bunti mi tuuti leen dugg rek la waaye nag naaraange yàlla mu gën a farlu mën a waaye bu waxee loolu Yonent bi fu ko tontu ko yow Abubakar ana loo jot mu am njàqare lool ak ci tànge loolu feeñ ci jëmmi Abubakar Yonent bi di ko woyofalal njàqare yooyu waaye bi mu ko woyofalee Abubakar ni ko wallaahi jàq ma ci sama jëmmi bopp waaye li ma ci lépp rek mooy gis dara lu may naqare ci yow maanaam gis la ñu lay def lu la naqare loolu yi mooy tiitaange ji ma waaye du ci sama jëmmi bopp la kon bëgg na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba àgg ci fàtte jëmmi bopp nee na ko tiitaange ji may teg tiituma sama jëmmi bopp waaye gis ñu lay def dara lu tegul ci yoon loolu moo naqare waaye Yonent bi tontu ne ko laa taxaf inna allah ne ko bul ragal ndax yàlla nun la ci loolu yi la alquran waxee ni illaa tansuruhu faqad nasarahu llah iz axrajahu alladina kafaru thaniya ithnayn iz huma fi lgaar iz yaqulu li saahibihi laa tahzan inna allaha anzala allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladina kafaru sufla wa kalimatu llahi hiya al-ulya wallahu azizun hakim Yonent bi moog Abubakar sax nañu foofu ci xunti bi ñetti fan
ba waa Quraysh seet ba jeexal seen i ñetti fan yëpp ñu ngi foofu ba seen pexe jeex ci sedd léegi ñaari gileem ya nga xam ne moom la Abubakar tànnoon pour war koo tukkee ñu indil leen ko foofu yi sa léegi nag ki nga xamante ne mooy gindi bi leen di yóbbu jaaral leen ci yoon boo xam ne bokkut ak wiñ bii noonu a jaaree pour dem Madina nga xam bu doon wenn yoon bi ñuy jaar dem Madina sax mën nañu ko def ba dem waaye comme kooku xam na suuf si dafa jaar ci weneen yoon boo xam ne ku jógoon dem Madina doo ci mu mën di wéete ba ni muy kon gàddaay gi kon mi ngi doon ci weeru Rabi al awal gannaaw at ak ñett ci nubuwwa ginnaaw bu ko yàlla yónni ba mat ak ñett ci la gàddaay moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono boobu mi ngi toll ci juróom fukki at ak ñett bokk na ci ñi amoon xeeleen teef ci kado boobu yi ba jóg di topp Yonent bi ku ñuy wax Suraaqa ibnu Malik ibnu Jaafar benn waaye ko wax ni ko gis naa ñetti nit ñu jëm booru Yasrib ba ko benn waaye waxee Suraaqa dafa doon ku am kattan dëgër la woon kon xamoon na ci ak njàmbaar rek mu daal di sol mbubbum koŋ te mooy mbubbum xare mu sol ko kenn yëgu ko nag ngir li mu bëgg mooy gaaw dem ray ko indi bopp bi ma téeméeri gi ngay mën daal di war aw fasam daal ci jóg nag di def ñett ne ñi ñu ko wax ngir mu mën caa fekk Muhammad ba muy ban foo mën a jot ci moofal boobu bi muy ñëw Abubakar seen benn gawar boo xam ni dafa yor ngànnaay bu ma sëkk di leen jeg loolu tiitloo ko loolu ne mu yonte bi li ma ci nur na ab gawar boo xam daa mel ni nu lay topp ci waaye yonte bi gisu ko sax mi ngi doxee nu xal mu ni daal luy nuru tiitaange sax muy dox ak dal fu mu toll mi ngi ñaan fu mu toll mi ngi jàng Alxuraan yenn sax di ñaan di jàng Alxuraan waaye di dox gu dal nag maa amul tiitaange amul njëkk bi Suraaqa gën a taral ab doxam jëm si ci ñoom fas wi daal bi fas wi daanoo moom ci jën boppam moo daan moom Suraaqa bi mu daanoo daal di jógaat waraat bëgg leen a dem bi mu demee ba jubaat bi fas wi daanoo parfati tawxiis daanoo bi mu tarxiisee tànki kanam yi dem na ba xaw a mel ni lu noor ci kii bi dem na ba tarxiis ba bëgg a àgg daal koy daane fu sore ba mu gërëm moom gànnaayam moom Suraaqa foofu nag la gaaxloo la gisal nag yow ci moom gis na ne boo fi dem sax ko am te jafe-jafe mën na ko yëti kat te foofa la yàlla tàmbali ci am xelam ni Muhammad mii de mbiram dana kawe te dana gañe ni muy seetal ak werante mu daal di sàkku ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dama bëgg nga bindal ma téere kóolute ci ni léegi du ma am problème te dinaa la bàyyi nga am sa politique bopp waaye nag léegi ma bañ a am problème sama diggante yow mayti Yonent bi digal Aamir ibnu Fuhayra moom mu bindal ko téere boobu mu jël ko daal di dellu ba mu delloo nag képp ku mu gis nga jóg ni da ngay wëri Muhammad da lay wax ne la jël nga ci sonn ndax ñooñu nangam wax la loo xam daal da day wëlbatiku loolu la sawar ci noonu la doxee moom Suraaqa moom yi doon topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi nag bi mu demee ba am lu ko leer ni Yonent bi àgg na Yasrib Suraaqa daal di tàmbalee nettali nit ñi li xew digganteem ak Yonent bi toppi gi mu ko doon toppi ak lam gis ak nam seqeeg moom lettre ko mu may politique jëmmi boppam ba problème bi loolu la Yonent bi demee ba àgg fa ñuy wax Quba bi muy àgg Quba nag fekk ne waa Madina ñi ko doon séntu waa Yasriba dégg nañ ci dégg bi ñu ne Yonent bi gàddaay ne ñu ngi jëm si ci ñoom ñu mujj saa bu xëyee dañuy dem ci tundi Madina yi di ko fa xaar ba naaj bi tàng jër bañ xam ne agsi wut ñu delluwaat ci seen i kër Yonent bi am na ci diggante Makka ak Madina lu toll ci juróom-ñetti fan
ci jamono yu mbooye mu tàng nag noonu mu demee àgg fi ñu wax Tibaa nag digganteem ak Madina mi ngi toll ci juróom-benn mil xam ngeen ne woon naa am nañu wax ni moo kilomètre léegi yi ñoo tolloo am ñu ni mil moo sute tuuti kilomètre waaye daal ci digg yooyu daal lay toll juróom benn mil daal moo dox diggante Xubba ak Yasrib ansaar yi dañ daan def saa bu ñu xëyee mbooloo danañ jóg dem di ko gàttandu ji yor seen i ngànnaay ngir di ko aar bëgg bu fekkee am na benn yoon bu ko bëgg a dogale ci diggante bi ñoom ñoo ko aar ci seen ngànnaay yooyu loolu it lu mu waxoon def na fi dëgg yonente bi noonu la demee ba wàcc ci Bani Amr ibn Awf am na fa fukki fan ak nangam ci biir boobu mu am foofu ci la sos jàkka ji ñu jëkk tabax ci islam ñu di ko xamee masjidu Quba baajo ji ci bi yonente bi ak say foofu yi fukki fan ak nangam yi mu fi am ci la sos jàkka jooju muy jàkka ji ñu jëkk tabax ci diine islam muy masjidu Quba jàkka jooju la alquran wàcce ab aaya di ko junj ni la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin haqqu an taquma fiihi rijaalun yuhibbuuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin bañ koy tabax it yonente bi moo saxaaba yi dafa ànd ak ñoom di liggéey ci liggéey bi ngir jaxasoo ci seen biir bay kenn ci ñoom pour wan leen aw yoon yonente bi jóge Xubba bisu àjjuma la fa jóge jëm Yasriba ñi nga xamante ne ñooy ansaar ñi ko doon teeru si foofu ñu ngi ko wër bi jant bi jàngar bi ko mi ngi nekk ci dëkku Bani Salim ibn Awf ci wenn pour wu ñuy wax puru Ranwanaa fi la ko jant bi jàngar bi ko mooy bi tisbaar ci daal foofu la ko fekk foofu mu julli si àjjuma moom yonent bi sallam xutba bi ñuy bëgg a nett alhamdulillah maa ngi sant yàlla ahmaduhu wa astainuhu wa astaghfiruhu wa astahdihi maa ngi sant yàlla di sàkku ci moom ndimbal di ko jéggalu di sàkku mu jubal ma di ko gëm te duma ko weddi di noonu it képp ku ko weddi di seere ni yàlla rek buur moom képp kenn bokkut ak moom buur di seere it ni Muhammad ab jaamam la ndawam la lu mu yónni yàlla moo ko yónni ak njub ak diine dëgg ak leer ak waaraate ci diir bu ab yonent awut mu yónni ko ci jamono yu xam-xam néewee ak réer bari lool ci nit ñi bis penc ci jege lool di leen ne ko man yuti illaha wa rasulahu faqad rashad ku topp yàlla akub yonenteem day jub na waaye ku leen mooy nag réer na fal na te réer bu sore sore mun leen maa ngi leen di dénk ragal yàlla ndax li gën ci lu ab jullit dénkub jullit day mooy mu soññi ko ci mbiri àllaaxira ak digal ko ak ragal yàlla ni leen na ngeen wattu li leen yàlla di wattandiko loo ci jëmmi bopp mu ngi koy wattu nee na leen ni ngeen di wattoo li leen yàlla di wattandiko ci jëmmi bopp nag dara gënu ci ak laa biirente ci seen biir dara gënu ci sikar ni leen ragal yàlla day ku ko jëfandikoo ak ragal yàlla ku ko jëfandikoo ànd ak tiitaay ak ragal boroomam mooy ndimbal li gën ci ndimbal lu yàlla dimbale nit ki mooy ndimbal li gën a rëy ci lu ngeen di sàkkoo mbirum adduna ak mbirum àll ni leen képp koo xam ni defar na diggante mag yàlla la war diggante mag yàlla ci ay mbir ku ko defar yàlla dana yéwénal ay mbiram ci biir ak ci bitti tayit lu yéwénal googu mu yéwénal diggante ma borom dana doon aw turam mu yëkkatiku fii ci addunaam dana doon denc buñ ko dencal ci àllaaxira it ca waxtu wa nga xam ne nit ki dana ittewoo lool lu mu fa yóbbu woon mu jiitu ko waaye nag lu dul lii ma leen wax muy ragal yàlla googu de ku ko fa fekk da nga géejoo woon ne ak neexoon sama diggante tey doon diir bu sore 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 mu leen yàlla mi ngi leen di wattandikuloo boppam
ku am yërmande la nag ci ay jaam. yàlla mooy ki nga xam ni ay wax dëggal na ay waxam, teewal na ab dëelam, te li muy daane dara du ko soppi. maa yubaddalul qawlu ladayya wa maa ana bi zallaamin lil abiid. yàlla mooy ay wax kenn ko soppi ci man te du ma ab tooñkat. ni ngeen ragal yàlla ci seen adduna ak seen alal, ci biir ak ci biti. ndax ku ragal yàlla day yàlla dana la faral say bàkkaar, dana la yëkkati réyal sa yoon. ku ragal yàlla day taxee na taxee gu màgg. mun leen ragal yàlla day dana fekk sànjat yàlla, dana fekk mbugalum yàlla, dana fekk merum yàlla. ragal yàlla dana weexal kanam yi ëllëg, dana gërëm loo yàlla, dana yëkkati ay daraja. mu ni leen jël leen seen cër te bu leen sàggan ci wàllu yàlla. li leen yàlla xamal ci ab téere muy Alxuraan ngeen koy jëfandikoo, fi mu leen sóob ci aw yoon mu ngeen ci soobu. na ngeen loolu yi yàlla daf koo andi ngir xam ñi wax dëgg ak ñiy sab. ni leen yàlla dafa rafetale jëm ci yéen nag, ni ngeen ko rafetale jëm ci moom yéen itam. te noonu ay noonam. te jihaad ci yàlla dëgg jihaad, ndax moo leen tànn tudde ko jullit. liyahlika man halaka an bayyin wa yahya man hayya an bayyin. kuy dee ci ginnaaw firnde, kuy dund it dund ci ginnaaw firnde. wala quwwata illa billah. ne leen na ngeen bari tudd yàlla tey jëf ngir la ca ginnaaw dee. ndax ku defar digganteem ak yàlla dana defar digganteem ak nit yi. ndax la ko waral mooy yàlla mooy àtte nit ñi, waaye nit ñi duñu àtte. yàlla moom ci nit ñi dara, waaye nit ñi moom ci yàlla. wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. kon loolu mooy xutba bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defoon ca Quba. kon foofu mënees na fee taxaw, ndax loolu yi ñu weer Makka fi yonente bi jaar ci ñu tàmbale ko ca juddu ga, tàmbale ko ci tàmbali boote bi, tàmbale ko ci bunu xataal yi ko doon bunu xataal, ak niñ doon bunu xataal ay saxaabam ñu ko jëkk gëm. digle gi mu digle woon ñu gàddaay dem Éthiopie, dem gañ dem bu jëkk ak dem bu ñaareel ga, ak coono yi mu daj ba ni mu amee benn sànkarnaa yu gëm yu def Madina, ba ni mu digle ay saxaabam ñu jógee fii dem Madina, ak ni mu dem Madina. kon bu beneen yoon ne tàmbali dund ni mu doon dundee ci Madina mu yonente bi. kon moom lay indi bu beneen bu ñu weesoo loolu it bu beneen dañ leen andi jàngatal tomb yi nga xam ni bi yonente bi juddoo ba ni mu agsee fii, li ñu ci mën a déggee ak li ñu ci mën a jàngate ngir jullit bi mën ko def royteef. yooyu yëpp bu soobee danañ ko def ay tomb waxtaane ko. yàlla def ay dégg ak topp. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.